ilaha illallah la ilaha. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu mbokk yi góor ak jigéen ñëpp fàttun kenn di nuyu waa Sénégal góor ñee jigéen yëpp bàyyuñ kenn di jéggulu di sàkku ci yéen jéggal di leen ñaan yàlla ngeen ñaan yàlla yal na yàlla bokk nangu suñu ñaan te mel ni kàttan bu ñu mën a àggale weeru koor ci barke yoon sallallahu alayhi wa sallam feer bi nga xam ne mooy mbas mi am ci réew mi yàlla génn ko jàmm ak salaam mu dem génn ci àdduna bi yëpp te bàyyi fi aw yiw tey nag vidéo bi may def nii dama def rek benn petite intervention ci li xew Sénégal te nu def ndànk baax a baax ndax Sénégal ñëpp noo ko bokk te dafa am nu muy doxee noo xam ne na muy doxee rek la war a doxee ndax réew mu nekk am nga say tradition réew mu nekk am nga say réalité bu njëkk nag vidéo bu njëkk a def ci feebar bi waxoon naa ci kilifa la mooy kilifa waxoon naa ne réew di am kilifa réew na bu amee kilifa bu kilifa bu waxee ñëpp war a dégg bi yoon nag vidéo dama koy teg par exemple ci problème jàkk ji ak jumaa yi ndax boo seetee Sénégal am na ñi wax ne dana war a ubbi juma am ñoo xam ne dana wax ne waroon ubbi juma waaye mais yaakaar naa daal lu ci mën doon rek ci commencement ba daa mel ne togg bu ñu doon togg te ñorutoon xam naa yàkkamti moo tax waaye bu ñu waxtaanee mën nañ juboo ndax boo seetee la xew ca démb lew na ñeseen boo ko seetloo loolu xaw naa metti ndax kooku ñooñu ay mag lan te ay kilifa lan kilifa ne boo ko fekkee mu jiite mbooloom génne ko fa ci surtout na weeru koor ndax man moo xoolee vidéo bi dafa xaw yërëmtu ci man ndax xam nga am mag kilifa weeru koor muy jiiti jaamu yàlla nga jëlee fa digg bëccëg loolu metti na te boo ko jàngee histoire bu baax a baax dem mel ni policiers yi ak ñun ak sëriñ si kenn tooñu kenn deful dara ñàkk waxtaan moo am rek voilà ñàkk waxtaan moo am ak it lu waroon a togguñu ko moom yor xañ na moo waral loolu ndax bu doon ci commencement ba xañ na am na nuy toggee mën naa ñor goo xam ne am benn problème may digal ñëpp rek ñu def ndànk ndax Sénégal noo ko bokk te problème mu diine dafa sensible problème diine dafa nekk loo xam ne dafa doy waar te yii te gis nga sëriñ ba wax na dana julloot ajuma kon ñu def ndànk rek ndax xam nga kilifa la te nit ki fekkee dafa jiite mbooloo ami kilifa ñëpp yaakaar ko ña ko topp nag wax dëgg yàlla nan ko gëmee kenn xamu ko ak nan fan ko tegit yow boo gëmut it am ñu ko gëm te ñu ko gëmit dañ ko fonk teg ko foo xam ne nii ñoom noo ko xam te kooku boo ko laalee mën naa indi ay musiba te lu baaxul te ñàkk waxtaan rek moo waral loolu ndax benn kilifa diine du def loo xam ne lu maanaam lu ñuy jàjji la kilifa diine yëpp la leen seen borom sant moom lañuy def te dañuy taxaw réew taxaw askan bi kon yaakaar na ñoom te méritu woon pour que ñu jàpp leen dinañ yóbbu ay police ndax foofu du seen place ndax adduna ku nekk da nga am place wax na ko ci bànn paas na le fee président bi wax dëgg yàlla ci début bi it doon leen négocier waxtaan ak ñëpp négocier ñëpp xam ne nag doomu aadama moo xaw a jafe waaye yaakaar naa daal ba tey paasewul dina gën a waxtaan rek bu président bi jugaatee waxtaan nu waxtaan xañ na bu ñu waxtaanee mën nañ fexe ba am nu ko defee te noonu mooy gën xam nga fekkoon dina waxtaan ci commencement ba dañuy ubbi jàkk ak jumaa yi waaye nu am nañ ko defee am nañ ko aaree ba tey dana baax waaye président bi boo seetee moom responsable la ci dëkk bi ak ci mbooloo mi te feer bi dafa baaxul te bu ñëwee ci ñun attanuñ ko te bu ñëwee ci ñun attanuñ ko ba mën a am doole na am ci bitim réew du baax te président bi aussi comme ñun noo ko fal wax dëgg yàlla moom tamit ci liggéeyam lay def fokk mu wax ne def leen nangam nangu ko ak ko fay kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ñoom tamit daan koy jàppale waaye foofu la ma ci bëgg wax rek mooy bu fekkee am réew ñu noo ko bokkale te kilifa yi dafa am fu ñu taxawee amee njaboot te bokk ci réew mi te xeex bi waxoon naa ci commencement bi ne xeex bi ñaari xeex la waaw xeex yi mooy population bi ak maanaam médecin yi li wat médecin yi mooy li ñuy def ñoom di saytu li ñuy wax ñuy def ñaareel bi ñi nga xam ay jaamkat yàlla lan bu fekkee ne jàkka ja mënta ñàkk it ña fay liggéeyee comme ni Màkka def Tuubaa yi yaakaar naa def na ko ña fay liggéeyee ñu def nu jël fa ay quelques personnes fukki nit ak ñaar la charia wax
ñooñu mën nañ jël jumaa waaw bu fee léegi bu dee tisbaar it bu dee ñaar ñett nit mën nañ ko mën fa julli bu fekkee loolu sart yi ñu wax ne dana nekk ndax loolu dafa xaw a jafe aussi ci Sénégal nga wax ko defal mu def yem fa képp waaye boobu wóor na jàkk yi ñaar ñett nit ña fay souvent ña fa faral dem ña fa nekk defar jàkka ja mën nañ julli tisbaar ajjuma it ña koy yore mu fukki nit ak ñaar mën nañ fa julli te loolu nit ñi dégg defe ko noonu du am benn problème kon mën nañ julli waxtu yëpp te du am benn jàkk yu tëj ndax ñooñu fa des it mën na leen sëriñ mën na leen jox ay dog ñuy ñaan yàlla di jaamu yàlla jàng alxuraan di ñaanal réew mi ndax ñaan yàlla nag ñaan yàlla médicament la de te médicament bi mu doon day boobu kenn du ko nuraloog médicament mi faj nii ndax ñaan yàlla dana tax nu trouvé léegi maanaam garab gi dana tax it bu garab amutut yàlla sul sutura ba ñuy dee du fii duñ bëri maanaam feer bi arrêté loolu ñaan yàlla da koy def ndax yàlla ëpp na loolu te nitu yàlla yi seen liggéey mooy ñaan kon daal li ma ci xalaat mooy comme affaire toll na fii ñu jéem a waxtaan jéem a négocier bàyyi ñenn ñoo xam ne dana dese jàkka di ñaan yàlla ba ñu tëj jàkka yi bu ko fee léegi loolu bu amee dana baax waaye nag day fekk nag charte yi aussi matal ko dama gisee aussi ñu ne nan tëj jàkka yi di question jàkka waaye mbooloo mi lañuy ragal te it comme am réew la bu nee tëj leen ñëpp tëj am ñu tëjul bu yàggee ñee dañuy xool ne comme ñee tëjul duñ tëj loolu te mooy problème bi ndax bu nee tëj leen ñu tëj am ñenn ñoo xam ne tëjul te yi fi dafa doy waar ñee tam dañuy wax ne comme ñee tëjul duñ tëj voilà li ma bëgg wax daal mooy intervention boo xam ne noo bokk Sénégal nan waxtaan ndax yi bu ñu ko xoolee muy def ndànk-ndànk dana dem ba li doon liggéey yëpp day échoué wax dëgg yàlla dem nañ ba suñu médecin jàmbar lan demoon na ba nga xam ne population bi commencé am habitude bi ni ngi sol masque yi ni ngi maanaam marché yi ni ngi leen di tëj en attendant mbooloo maa ngi dañ doonte sax déegi mii ne waaye tax ko àgg fi mu war a ne fu ñu yor yaakaar ndax moom naa passé fii waaye passé wu fa ba tey Sénégal am na espoir ba tey mën na wax ne affaire bi gañe gunu waaye am na nag nu ñuy demee nag loolu mën naa indi musiba ndax bu ñuy forcé di ñuy julli ñi ne dañuy def lii ñi ne def lee te noo bokk réew mi loolu mën naa dem ba indi pàccaxo yoo xam ne nii yenu ceel musal boo ko semee wax loolu nag ñun ñëpp noo bokk réew mi nan waxtaan nu juboo te xam ne islam benn bopp la Sénégal benn bopp la te kenn mënu ko xaj ñaar te comme ay julli leen amul benn julli bi wax nañ tëj mi ngi ci dëgg julli bi wax duñ tëj mi ngi ci dëgg ndax ku nekk da nga am sa dëgg ndax kenn du wax ne kenn ci dëgg ndax bu ñu defee loolu day indi ay xëccoo ndax ku nekk d'accord ne yaa ngi ci dëgg ñu ne nañ ubbi jaamu yàlla ni ngi ci dëgg ñu ne nañ tëj ni ngi ci dëgg kon ñaari dëgg yooyu nañ leen boole def ko benn dëgg ñu ngi koy defee mooy nañ waxtaan ndax waxtaan moo mën a faj lépp te moo mën a fay fitna safara leen nag moo ko mën a fay muy la muy ndox kon waxtaan nag tamit ndox la ci fitna te yee fitna boo ko yee doo xam fu muy dale te ndax nee na ay ci du yem ci bopp boroom kon nañ jéem a waxtaan te di moytu aussi mën a indi fitna waaye président bi aussi moom li mu def la war a def defu leneen ndax comme moo jiite njaboot bi wax dëgg yàlla te dañ koo fal te ñun noo ko fal te ñun ñu ko fal nag ñun la war a aar te it mi ngi def liggéeyam wax dëgg yàlla li mu waxit bu ñu ko defee jàmm rek day am Sénégal am jàmm kon vidéo bi dafa moo ko li lenn lu may nit laa ci nit ñi ne ci réew mi bokk ci réew mi doomu Sénégal kon moo gisee loo xam ne yëg naa ko donte sama xam-xam ñëw na te buñ ko continuer mën naa indi fitna te ku am xel xam nga ne lii bu ko ne mën naa am fitna ndax fitna bi li muy jur mooy réew bu amatul njiit rek am fitna te fekkee ne kilifa bu waxee def la duñ def bu ñi ne nañ def ñi du def tey fi mu ne nii ci misaal bu fekkee ne sëriñ bi nekk lew na nee na day julli bu jullee dem jàkk yi ndaw yi bëgg a julli bu boobaa day indi ay yàqu-yàqu yoo xam ne kenn xamu ko kon li lay war a sóor yi nan waxtaan juboo buñ juboo di nekk benn ndax it président bi li muy aar ci ñun mooy feebar bi ndax feebar bi ci boppam moom ci moom mu yor nguur gi mu yaa dénk nguur bi li ko médecin yi wax lay def te buñ paccaxuloo ma nekk mbooloo dana doy waar te julli gi aussi li ci xaw a doy waar mooy est-ce que buñ demee julli yi dañuy ñibbandoo par benn comme dañ ne buñ toogee dañuy am distance mètre est-ce que buñ génne jumaa ji dañoo par benn loolu problème ndax buñ génne aussi comme Sénégal bëgg waxtaan ak mbokk saafante mën naa indi saafante ak dajaloo te loolu te mën na lor ñëpp te baaxu ci kenn kon li mu bëgg wax daal mooy nanu waxtaan te bañ a indi fitna te it kilifa yi ñu teg leen seen place nguur gi ñu teg ko place am li ci nekk am maanaam baaxam ndax Sénégal liñ ci xam loolu lañ ci xam réew moo xam ne nii wax dëgg yàlla kenn xamul li catholique kenn xamul li musulman coow mu si fi am ci lu mel ni manque doo gis yàggul fi nag waaye lii na ko doo fekk tey kon nan mooy xam ne ñun ñëpp noo bokk fi ñu jëm
nguur gi ak diine bi ñëpp ñu bokk fi ñu jëm ku nekk da nga nekk sa place kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala illallah borom bi la ilaha